mbokk yi tey dama ñëw pour waxtaan ak yéen li ngeen gis nii muy yëfu mag ñi lii yëfi mag ñi la. àddina nag ñaar moo fi nekk zulmaani yu ak nuuraani yu. zulmaani yu nag buñ ko waxee dafa bëri ay façon am na yu salte nag am na yoo xamante ni sax baaxut wax dëgg yàlla kenn du ko jëfandikoo waaye yii nag moom yu si oyof la. nuuraani yu nag mooy lépp lu leer loo xam ne si alxuraan la ak sunna dégg nga ñun nag ay julli ne alxuraan lañ gëm lépp lu ñuy jëfandikoo alxuraan la si jiitu da ngay dégg ñaan la day yéex a jàpp wala nangam loolu yëpp dëgg la. waaye lii dafa nekk fu mag ñi nga xam ne avant l'islam lii moo xewoon tey si àddina bi mu nekk luñ gëm nag duñ ko weddi ndax ku xeeb xarfa xuufa def la ko moo tax tey ñu ñëw tey pour waxtaan ak yéen si li ngeen gis nii bu si nekk nag danaa ko jël waxtaan si yéen lu gën a soxal doomi aadama yi muy nopp moo nekk nii muy nopp waxuñ nag yu fi caaxaan nopp buñ ko waxee du koo jug rek bëgg ko rek nopp ko déedéet waaye farata moo tax nga nekk ak sa jëkkër wala nekk ak sa jabar si sëy jibawu leen wala yenn saa yi da ngay gis ne di ngeen déggoo toujours ngeen am ay jafe-jafe si ay kàddu wala di réeroo wala di jotee wala nit ki di la wan ginnaaw moo xam góor ki la wala jigéen ki kon farata la nga jëfandikoo lii waaye nag su boobaa day nekk farata ndax nit ki waroo di jëfandikoo dara si safaan bu ko defee ñun ñu leen koy liggéeyal tam ëllëg ñun dañuy jot si yool bi bu dee lu baax la dañuy jot si yool li bu dee lu bon la itam mën nañ jot tam si lu yool li kon ñu ngi bëgg nag yow mi nga xam ne yaa ko ittoor soxla ko bés boo ñu koy wax di ñuy gis sa soxla na nekk farata lu yomb la nag comme ni nga ko gisee nii dañ ko liggéey ba pare luñ liggéey la ba pare comme ni nga ko gisee waaye su boobaa nit ki nga xam ne moo soxla moo xam dafa am koo xam ne da ngaa bëggante ak moom ku góor la wala ku jigéen nga bëgg koo takk wala bëgg sëy ak moom sëy bi yéex wala sëy bi am ay jafe-jafe wala yenn saa yi li ngay bëgg si nit ki dëgg si wàllu jubluwaay ak mbégal day xaw a jafe mën nga koo jëfandikoo su ko defee nit ki dana la jublu lool dana la bëgg comme xaj ak borom dana la topp comme xaj ak borom ngeen jégal ma si kàddu gi waaye noonu lañ ko tuddee su ko defee nag incha allahu rabi si kàttanu yàlla bu dee jubluwaay bi farata la buñ la koy liggéeyal dañ la koy jox nii nga téye ko foo mënti nekk si àddina bi nag mën nañ la ko yónnee su boobaa bunt bi ngay commencé nii ngay def rek commencé nga wax turu nit ki ak turu yaayam ndaxte rawaxaanu nit ci yaayam na ne turu nit ki ngay wax ak turu yaayam nga def ko nga fas ko fii ba mu nekk juróom-ñaari fas-fas da ngay wax turam ak turu yaayam wax turam ak turu yaayam ba mu mat juróom-ñaar nga jël fas ñu ñëwaat si beneen bunt bi nga defaat noonu dégg nga ba mu jeex gis ngeen ko nii ba mu jeex léegi su paree da nga takku nag sa ndigg nga koy takk jeex na nit ko tànk lii mi ngi sa ndigg li laa la wax kooku noonu du la wan ginnaaw du la ba te looy gën di xëy di gën a gis mbëggeelam di gën a yokk si yow si kàttanu yàlla incha allah su àndeek ndogalu yàlla suñu borom ndaxte yàlla mooy mottali waaye nag ñu ngi koy waat si yàlla ne incha allah rabbi lii képp koo xam ne tey farata la tax a jug sax wala lu baax gis gu nga ko gis nii rek yal na yàlla faj say aajo li nga bëgg yal na yàlla saafara ko ndaxte loolu la ñuy ñaan kon képp ku ko ittoor soxla ko rek bu ñu defee signe si numéro boobu noonu di affiché si écran bi 00 221 76 605 63 19 am na WhatsApp bu ko defee bu ñu si jokkee rek fépp foo mënti nekk si àddina bi dañ la ko jox te boo ko jotee ba jëfandikoo ko comme ni la ko waxee si kàttanu yàlla yow di nga ñëw oo remercier ñu loolu moom lu leer la muy wàllu noom nag noom moom lu nekk def nañ ko si moo xam talsam moo xam xaatim moo xam lu mënti doon waaye lii moom lu si am doole la waaw loolu benn la si ñi nga xam ne nag ndigg da leen sonal ñu am ay jafe-jafe seen wàllu ndigg yi métti sonal na yu bari day sonal góor ñi day sonal jigéen ñi day sonal xale yi day sonal ñëpp lii nag dañ ko liggéey fas ko ba pare képp koo xam ne ndigg nga lay sonal di la métti rek lii buñ la ko joxee da nga koy takk seen ndigg lii boo ko xasee ba takk seen ndigg rek ndigg bi métti moom da ngay tàqali ko ak moom bu seddee mën nga ko jël nga denc ko ëllëg boo gisee ku ndiggam di métti nga aal ko moom tam mu takk ko lii si wàllu cat lay dox cat làmmiñ bët ñim gaar bëri na dañ naan bët bu réew semmal ñu baree bari tey seen mbir yàqu na làmmiñ ko yàq ak bët parfois nag mën na la dal nga jàpp ne dalu la waaye boo demee ba si digg ba da ngay gis ne say mbir day commencé di yàqu loo dugg muy faral di doy waar say mbir yi di dëgër loolu nag làmmiñ koy waral ak bët ak def-def lii nag moom boo ko di takk sa ndigg wala nga di ko def sa bagage wala nga ànd ak moom kenn du la catu wala di la làmmiñ wala di la bët wala di la yàqal si lu mënti doon si kàttanu yàlla incha allah moo tax nag képp koo xam ne tuur na ko da soxla ko rek mu ci déggante moom tamit yàlla ko jox luy jëriñ la moom it lii nag pour suñu mbokk góor yi mbokk jigéen ñi lii téere jigéen ñi la lii téere góor ñi la góor ñi nga xam ne dañoo bëgg am bayra bu ñu waxee mooy nga am bayra jigéen ñi bëgg la jigéen ñi sopp la foo toll rek nga gis jigéen di la jublu waaye nag nekk pour caaxaan ndax pour jigéen ñi jublu la nga nekk góor baax na si yow ndax bu dee da ngaa nekk di liggéey bu nit mën a liggéey si kaw suuf nag soxla na góor ñi soxla na jigéen ñi buñ la jubloo bëgg la dinaa tax seen mbir di mën a sotti waaye waxuñ ko nag nga jëm ko di ko caaxaanee lii pour loolu la
pour si farata nag laa wax bii pour jigéen ñi la jigéen ñi nga xam ne tam ñu ngi bëgg góor ñu jublu leen nga xam ne yàlla mën na see may sax ku gën ku baax ndaxte mbooloo su ñëwee rek dina am di nga ko segg di nga xam ñu si baax ñu si bon wala nga yor sa commerce di liggéey wala ngay jaay dina la mën a permettre itam nga am góor ñi ak jigéen ñi bu la neexee mën ngaa boole ñaar yëpp di ko utiliser. bii nag moom mooy ku leen liggéey mu dellu si kawam ku leen liggéey nga fekk ko fa mu toog boo moytuwul wala képp koo xam ne liggéey na la wala mu lay yéene lu bon wala di jóg si say tànk wala lu mu mënti doon kooku dana la fekk fi nga toog jégalu la moom lañ ko tuddee bii moom su boobaa yow am nga possibilité soit nga def si ay petaaw wala nga def si li ñuy wax seetu soo paree da nga koy ëwlu nga xam ne day génn si kaw nga takk ko jeex na yow jàppal ne yow sa àddina moom gannaaw yàlla suñu borom ndaxte wallaahu ya'simuka mina naas yàlla mooy aar mooy sàmm waaye dañuy ñaan si yàlla nag di wakkilu si moom di ñaan yàlla di ñu musal hasbunallahu wa ni'mal wakiil waaye tam di wakkilu tam si suñu bopp ak tam si xam-xam yi nga xam ne mag ñu bàyyi nañ ko fi kon mi ngi noonu képp koo xam ne itoo na ko te soxla ko rek bu ñu déggante 76 605 63 19 fépp foo mënti nekk danañ fexe nañuy def ba nga mën ko jot incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.